أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد أنا لنا المرامة مغنا لول يالا مي موم ليرو ngëneel gu rëy fa moom làq na koy kiiraay ca moom feeñam nga dëgg xaju fi yàlla ko bind moom ca kaw ber ko mu doon mindeefu kaw ku suufe mukk du ko naw yërmande kay la dikka fi feeñam nga moom fas na ña xam na boom nga yit réer na ña xam tànneef la biir tànneefi ngam leeram nga mus la jóge fii mooy ahmadun diggan jiru moo njëkk a wax balaa ciru moo di rasul ga jiiteru ya doon gindee ta dikka fii muhammadun mooy kuñ gërëm ci dendi suufi ci jëfam làmboona moom jikkoy sangam andi na baax saxal ko fi woyof na baax na mën a muñ lewet na sel na du bañ amul ku muy noonu du fañ moo tedd moo selli jëfi mbooleem ku yàlla musa jox ci ay mayam baaxama tax moo njëkk a sujjootoon ba tax ku am ngërëm sant ko fi xam la ne yàlla xam gu bér tarbiya góor ya bañu fer mu yéega leen bañ ami cër diineem ja moom lañuy jëfee moo taaru biiram ak biteem te bët bu gis ko day sangeem rawxaani yaay wàcc ca moom di bàkk ahmad al amin xiif na bataay sax di muñ baale na ci manam du fan waa taaifun sànni ko doo ñoo reera ahmadul amin xarana ay xare yu rëy moo xamu taalu diina tey samp na raaya diina tey askay muhammadul amin badar da seera nay jëfam uhud ja feeñal na ngërëm tabuk feeñal na dëggoom kookoy muhammadul amin yàlla ka woo añaane ko jël ak njubam nga jox ko ko teg ko ca kaw te tànn ko def ko muhammadul amin moo sellu xol te gën le ko moo faytu yàlla ci dëggu wakiilu moom la daan dëkku askay muhammadul amin guddi ganeem nga àddina ruu yépp a bég ngir aksina taw nga neel ba dottina te moo di ahmadul amin moo tax ku màggalug ñëwam xolam du dee te du lëndëm ci dari àjjana la jëm ndax mooy muhammadul amin yawmal xiyaam duñ ko xisaab te yàlla kat du ko àqaab ñëwam nga lañ amee kitaab bi tax ñu am duru samin mbooleb ku muy ab àndandoom yàlla na buur bi fay ka moom mu dëkk firdawsi fa moom fa wetu ahmad al amin salla alayhi bisalaam wa sahbihi ala dawaam li feeg ñu sax di sant daam mi wan ñu ahmadul amin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin